kon ka gën a jublu am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla moom mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jub. bismillahi irrahmani irrahim alhamdu walshukru li rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di jottali ci kaddu yu bàyyikoo ci Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacké kaddu yooyu nag aju ci bis bu mag bu ñu jëm boo xam ne moo di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ñu di ko wax kazu rajab war a yàmmoo itam ak fukki fan ak ñaar ci weeru février bis boobu nag di bis boo xam ne xaritam di doomam di taalibeem di wëllëreem di sëriñ Moustapha Fadilou Mbacké moo ci fàttaliku waajuram wu tedd wa di sunu sëriñ alxaaji Mouhamadul Fadilou Mbacké bis boobu nag sëriñ bi wax ni dafa lamboo ñaari màggaay lamboo na màggaayu lislaam ndax bis boobu di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab lislaam xew-xew bi ci gën a rëy manees naa wax ne ci la amee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dafa wutoon ku mu doxale ak moom muy aminul wax yi jibril alayhi salaam lépp lu mu ko mës a bëgg a sant wala mu di ko tere kooku mooy ñëw jottali ko waaye bi nga xamee ne dem na ba moom sunu borom mu bëgg a xamal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam loo xam ne xajul ci jëmmi kenn xajul ci nopp kenn xajul ci lenni kenn dafa mujj wax ko ne ko lii nag soxla naa ko soxla soo xam ne doxaleetuma sama digg ak moom kenn da nga ma koy wool mu dikk wuy si ma loolu ci bis boobu la amee woon muy laylatul mi'raj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fii wuy ji boroomam mu won ko ci ay kiimaan yam ko jubloo woon sant ko itam ya nga xam ne doxaliwul kenn diggam ak moom kon loolu màggaayu lislaam mënta weesu loolu bis la boo xam ne ci wàllu lislaam santaane nañu ku ko mën nga di ko woor kon màggaayu bis bi ci lislaam ku ko fi taxawoon di ko lim dana yàgg lool amee na it màggaayu yoonu murit ndax Sëriñ Tuubaa fonkoon na bis boobu lool def na ci ay xasida yoo xam ne chahru rajabin kazu rajabin yumna kazi rajabin kazu chahrillahi rajab ak yu bare bari yoo xam ne Sëriñ Tuubaa bu masaa di kitam ñëpp danañu xam ne fonk na ko loolu mu wax itam moom Sëriñ Tuubaa ne dafa xaajale ab liggéeyam juróom benn weer yu ne mu am lu mu cay def ba tax muy wax ni salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta maa tisaayi am na fu mu ko gën a leerale wax ni hadiyati ila jumada thaniya min almuharrami habat bi gaaniya min rajabin ila intihazi alxijja lahu alayya salawatun xujja dafa wax ne liggéey bi may liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko xaaj at mi juróom benn weer yi dama ciy def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi ci des dama koy tagg mu wax ne nag juróom benn weer yi nga xam ne daf koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko dale ci weeru tamxarit ba ci jumaada saaniya moom da koo féetale tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ko dale ci weeru rajab wii nu nekk nag ba ci mujjug tabaski moom daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon weeru rajab dafa doon tàmbalib liggéeyub Sëriñ Tuubaa ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag loolu di lu mag ci wàllu lislaam di lu maggit ci wàllu yoon wi di lu maggit ci lépp loo xam ne luñ ca war a seetu di ko ci tëbb ci ay may ak i leer daje na ci bis boobu kon bu fekkee ne bis bi dafa lamboo loolu naka jekk sëriñ Moustapha Fadilou Mbacké it di ci fàttaliku kilifaam waajuram di kilifa ñëpp di sëriñ Fallou Mbacké kon loolu bu wëlbatikoo di ko ci fàttaliku sëriñ bi mi nga xamal taalibe yi ne bis la boo xam ne bu yeyoo màggal la bis la bu yeyoo fàttaliku kon mi nga xam ne bis boobu bisub ñëpp la képp kuy jullit wala ngay taalibe ñi ngi la koy yëgal di la xamal ne bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk bis boobu it Sëriñ Tuubaa
wax na ci woy yoo xam ne moom it bëgg nañ leen ko fàttali ndax wax na kazu rajab wax na shahru rajab waaye yawmu rajabin nag benn yoon la ko mas a waxee ci biir mafatixul bishri te tënke na ko ci noo xam ne sax ku sédduwut doo ko ci mën a gis foofa daf ci wax ne yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani alimlaaqu waajahtuka alyawma walirrazaaqu kaana bima tanmu bihi alarzaaqu maxawta anni ma bihi annifaaqu anni maxa wa jaani annafaaqu رددت لي ما زانه الوفاق بمن به استنارت الآفاق جاء الرضا والفوز والاعتاق بك كما بك اعتلت عتاق بك احتوينا ما له نشتاق صلى عليك الأكرم الخلاق kon bu fekkee ne Serigne Touba jagleel na bis boobu wax ju demee noonu di bis boo xam ne di wax joo xam ne lépp njariñ la lépp yaakaar la lépp mbégte la lépp dig njëggal ak gore kon bis boobu bis la bu ñëpp bokk bis la boo xam ne jullit yëpp a ko bokk bis la boo xam ne taalibe yëpp a ko bokk kon sëriñ bi mi ngi xamal taalibe yi mi ngi xamal bokki jullit yi mi ngi xamal wëllëre yi ne bis boobu kon bis la boo xam ne bu ñu war a fonk la bu ñu war a fàttaliku la kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax fii ci turu sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké jëme ko ci bokki jullit yi jëme ko rawatina ci bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm di leen sant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla moom mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jub